سميتها منور البنيان معلم الجهال والحميان mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mi ngi noonu seen chaîne Bouniyane TV na ko ñëpp àndandoo dem abonné gi. ulama yi ci seenug laa bi ñu tegtal nit ñi ba xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni mi ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmani rahim fukki yoon fekk la hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfa'u idan rabbul ala isnayni ma sabina babat min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa barsun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana bu ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiinama asbaxta ma kulli malak yastaxfiruna laka li lilika la xaddis wa xeyrul wara wa xisaar yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astaxfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay lu ñuy ñiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waaye si maa yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubuhu al ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati maa ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga bay jéggi ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badi sam ba mu yeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam ngeen yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexe am band yi di ko déglu dana am njëriñ dina leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala bu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sas moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xett li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lab ci adduna ndax adduna kat géej lañ ci ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen toqali mu ne sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari na yu taxawaayu sarax waxtu woo saraxee te nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit ki nga xam ne li sarax di jëriñ rek ko tax a saraxe
mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax la sarxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a sarxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa sarxe yëkkati ngir ci sa alal ju la lew ngir yàlla suñu borom dina la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki